mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne xalifatul am Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru moo nu ko tànnal moo ci am bëgg ci gën a topp dool liggéeyu maamam bii muy xasit yi ci gën a wone xasida yi fan la war a toll ci ñun gën noo soññaat ci xasida yi gën noo soññaat ci xasida yi ñu jàpp ko bu baax mu amuk yëg-yëg ne te moom gis nañ ba mu fi toogee ba tey ni muy doxe ba mu fi toogee ba tey gis nañ ni muy doxe jotaay ba mu toog bu sañan kuréel gi nekk ci wetam di yëkkati xasida moom soo ko séenee ci wetu kuréel gi mu toog ma nga yar ab jukki di durus kon jotaay bii tey moo nu ko tànnal kon sant nañ Sëñ Muntaxa bu baax di ko ñaanal mu wér ñu gën cee parafitoo nag soññ ci ñun taalibe yi xam ne ab taalibe bëgg Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko di dox ci yoon yi jàng xasida dafa bokk ci moom jàng xasida dafa bokk ci taalibe ndaxte ñun murit yépp am na fu ñu bëgg a egg te loolu sëñ bi joxañ nañu ne xasida yi rek a leen fa mën a yóbbu comme joxañ nañu ne xasida yi moo nu mën a wuutu ci moom nan gën a fonkaat xasida yi nan gën a fonkaat xasida yi sëriñ bi nag comme xasida yi ni mu ko moomee ni la moomee alxuraan ndaxte alxuraan la wax ne yàlla jox na ko alxuraan la yàlla wax ne yàlla moom loo na ko kon noonu mu ko moomee dafa digal ci murit bu nekk bu xëyee ba mën a jàng ñaari isib wala ñett wala ñeent lam ciy teg rek xasida lay doon kon nañ leen góorgóorlu bu baax ci njàngum xasida ndaxte bis bii moom tànnante won nanu ne soññ nanu ne danoo war a góorgóorlu ci njàngum xasida ak kenn ku nekk ak nag fan ca yem du tuuti du bari ba nga xeeb ko ba ñàkk koo def maanaam loolu laa ci jublu du tuuti ba nga xeeb ko ba ñàkk koo def a gën a bon bu mu bari itam ba nga naw ko liñ ci jublu mooy doonte lee allahu min kulli karimin ngay jàng bis bu nekk te man koo saxal wala yaa rahmaanu yaa rahiim rabbi bi maa siral wala bépp boo man tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdulaay daf na mas a wax ne ci leeral yooyu mu daan leeral daf cee mas a wax ne lu baax li de ñu baax ñi nga xam ne ni yàlla roof na leen kàttan bi ñu ñëwee dañ ne daañ ñit say wa yenu ko di dem ak moom waaye ñun ñi nga xam ne nii amuñu kàttan googu say wi dañ koy fekk mu nekk nii ñu jël ci genn matt googu nag duñ tàggoog moom guddi duñ tàggoog moom bëccëg duñ tàggoog moom saa su nekk ñu nekk ak matt gi te di ko teral nee na teral googu ñu koy teral mooy waral meneen moroomam mooy dox ñëw fekk si beneen seet si ko su ko fekk see muy ñaar soo jàppee ñaar yooyee na nga defan bële di ko teral beneen yi ñëw muy ñett nee na nag ñett mi ngi tàmbalee ci mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñett saa yoo amee ñett am nga mbooloo ñett ñooñu soo leen defee da mbooloo mi yëpp ay jóg fekk si la kon loolu laa jublu ci de xasida bu mu tuuti ba nga xeeb bu mu bari itam ba nga naw ndaxte yëfi Sëriñ Tuubaa amul lis ci naw moom de liñ koy waxal naan bind na 7 tonnes nangam ak nangam ñu naan xamuñu sax lim suul xamuñu loolu moom teewul daf ne li may bind li muy bari man amel naa borom tànk yonente sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko bind ne amel naa ko bor ci tagg gi ma ko doon tagg
kon moom nawut li mu def kon bu mu bari ba naw ko kon nañ leen góorgóorlu bu baax ci xasida yi ginnaaw ba nag ñuy waxaat waa dëkk bi ne murid yi ci dëkk bi nañ leen góorgóorlu te ànd te yàlla tax te ànd te Serigne Touba tax Serigne Touba nu ko digal de kenn du ci dara nag ñun ñëpp a ci yem dana war a ànd te Serigne Touba tax Serigne Touba nag bind na ko fu gàtt foo xam ne nii ñëpp a koy jàng moo xam ne nii nam ko joxe ne waxe ko noonu képp ku ci nekkul xamal ne yaa nekkul ci dara maanaam képp ku bëggut a ànde noonu yaa nekkul ci dara ndaxte daf noo tere woon ñuy xëccoo daf noo tere woon ñuy werante daf noo tere woon ñuy bañante nan bëggante te yàlla tax looloo war a nekk ci murid yi ñun murid dëkk bi nan xam ne ñoo dëkk ñoo bokk Serigne Touba itam kenn mënu cee xañ kenn dara kon nan ànd te yàlla tax moom la ñu boole bépp murid bu nekk ci dëkk bi te àndoo ci liggéeyu Serigne Touba bii xamal ne am na lu des ci yow nan ànd te yàlla tax nan ànd te Serigne Touba mi nu boole tax te daf noo boole nag te wax ko yaa rabbi noonu la wax yaa rabbi ijal ñu xam ne baatu ijal boobu toujours mel ni koy jox ndigal la maanaam mel ni koy jox ndigal la dafa am sañ-sañ ci sun borom da ko liggéeyal ba am sañ-sañ ci borom maanaam ijalil muridi maanaam booleel sama murid ba mu ko waxagul la ko yàlla defal ba pare kon na boole na murid képp ku ci bëgg a tàkkaloo xamal seetaatal sa bopp kon ñun murid yi nan àndaat te Serigne Touba tax nan àndaat te yàlla tax nan àndaat te Serigne Touba mi nu boole tax loolu maa ngi ci woo ñëpp ginnaaw ba nag bis bii ñoo ngi sant ñëpp seen taxawaay julliti dëkk bi yëpp amul ku fi wuy siwul amul ku ci joxe wut sa addiya ngir bis bii fi mu toll kon ñoo ngi sant ñëpp képp ku yeewoo ci dëkk bi rek sant nan la gërëm nan la gis nañ sa taxawaay ci bis bi muy la dale ci chef de village imam ratib Baye Dame Diop ak ñi nga xam ne nii ñoo jiite imam yëpp ba ci tout tànk yi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax nag sunu gan gu tedd gi Sëñ Bousso mi nga xam ne dafa bokk ba pare ñëw ne moom ñu nay ànd bis bi bëgg nañ ci kontaan nañ ci te dëgëral na suñu yaakaar ndaxte bu ko neexoon woote ko foofee mu nekk woo fa mbooloo mën na ko am waaye ñëw ne dañuy bokk ak ñun suñu bis bi loolu rëy na ci ñun lool kon nag Sëñ Bousso sant na la bu baax gërëm na la liñ ciy dox itam yàlla na ko fa am ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf